Rif xaaral ma expliquer la benn affaire Rif xaaral ma expliquer la benn affaire c'est-à-dire gars yi ñun suñu biir on se dit la réalité suñu dëgg mais ñun on peut pas se tirer dessus xam nga tey ñi nit yi ñu xamul ñëw tey waay gars yi jëlal nit dof intègre la gënul intègre Rifu gënuma intègre man tey fonds yooyu noonu nit dof il a eu à bénéficier de ces fonds j'ai jamais bénéficié de ces fonds am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi parler bénéficier wuñ de ces fonds donc jaxase yooyu ñu gars yi bëgg a jaxase ñun dañ dul nangu jaxase yooyu noonu c'est-à-dire boo bëggee ñëw ne waaye nit dof mooy vrai bi kii ñi foo lañ gars yi génn taxaw affronté te booba da ngay jaxase parce que ñun dañuy taxaw di raag ak nit dof di ko wan kii gënuñu intègre est-ce que comprendre nga lu donc affaire bi du Sonko du nit dof ñi ñu xamul nag xamuñu man mii di wax maa dàqa xeex nday ci affaire yi fond des cultures urbaines ñëpp ñu ma jàppanteel ci rappeurs yi ci fond des cultures urbaines laa leen saaga nday man musul 1 franc bu gën a tuuti musul dugg sama gémmiñ gi 1 franc bu gën a tuuti ah 1 franc maa dàqa nday xare fii Ali Caapa Yaasin maa dàqa xare nday Ali Yaasin te maa ngi ni 1 franc musul dugg nday sama gémmiñ gii nii kon milliards yooyu ñuy wax noonu ñoom ñoo koy lekkaat buñ duggalee nit dof ak Chaim dañ ciy lekk yow nga lekk ci keneen lekk ci man lekkuma ci mais c'est normal dañ ko war a lekk parce que ay fonds la yoo xam ni c'est pour les cultures urbaines c'est pas des fonds politiques c'est des fonds pour des cultures urbaines c'est des fonds pour des cultures urbaines loolu moo tax kenn du ci clashante mais ay toog fu mu la neex naan kii moo gën a intègre kii moo gën a ay kàcc la ay fen la kenn mënul toog sa internet ne kii moo gën a intègre kii da ngay fen xamoo lu xew fi am na ñoo xam ne musuñu lekk nday dërëmu état musuñu lekk nday fond musuñu lekk financement man sama gémmi ji musul lekk fond musul lekk nday financement maa ngi taxaw di bërëg nday muy tar ma koy muñ te ñëpp ci taxaw nañ nday rab gaal seen 80% lekk nañ nday fond financement bi kan moom ñi may taxaw ne kooku moo ñu gën a intègre wala moo ñu gën a déñ wala moo ñu dàq nday fight waaye shut the fuck up man Nit Doff a bénéficié de ces fonds arrête de faire chier merde man waxuma Nit Doff parce que je le respecte Chaim c'est Nit Doff arrête de jouer ndayam ci suñu maayna bu ñu kattulu ndayama ñun bëggu ñëw fu ñàpp ndayam yooyu ay Chaim a bénéficié Nit Doff n'a jamais biché dama nga wax ko nday caga yi Nit Doff mooy Chaim c'est le projet de Nit Doff bu ñu fontoon ndayama lekk ma nday fonds yi sama papa ko lekk bullshit Nit Doff ak Chaim benn équipe la Cha Cëmba sama doomu nday la mun naa ko dugal fii sama doomu nday la Nit Doff c'est Cha c'est Nit Doff Nit Doff bu jëlee Nit Doff la ko yóbbul bu ñu fontoon ndayama katt leen sa nday seen waxi dof yooyu doomu dëgg sa nday yi an ay Nit Doff la ko Cha moo lekk katt leen ndayam da ngeen xam lu xew ngeen bëgg a fooye nday sañu katt ndayam xel yi ñu toog am nday xel ngeen bëgg a fooye nday suñu xel yi bullshit seen affaire katt leen ndayam yóbbu ko ci dof yi ngeen fooye leen rifu continuer ñàpp seen nday des fois foog nga katt seen nday doomu xaram yi ay doomu xaram ñoo fi nekk yoo xam ni di fooye nday fooye seen baay bëgg a fooye ay ponkal yu seen jaaf yi weex tàll ñu bëgg leen fooye naan kii lekk ko kii ko lekk kii kamay katt sa nday